section ties bu jamaatu Ibadur Rahman amal nañu sen ñentelu conférence ci wéru koor atum 2023 comme niñ ko daan defé at mu jot ginnaw tam yi nga xamni jot nañ ko amal tënku ko ci violence fi ci Sénégal way itam ci sey naka la ko l'islam gisé ak lan moy placeu jigenu julit ci l'islam jamaatu Ibadur Rahman tan nañu imam Mbaye Sey Gueye ngir mu amal ñentelu conférence wéru koor tënku ko ci lan moy placeu jikko ci l'islam nga placeu jikko ci l'islam lañuy wax ñetti waxtaan jaar fi ñetti waxtaan yépp seen réponse moy jikko parce que buñuy wax violence cause yi moy crise des valeurs valeur nak buñ koy wax jikko tax buñuy wax sey ci l'islam lañ ko alcorane waxe wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma ene sey likoy ti moy mbeugel te lolou xam ngeen ni jikko la yermane xam ngeen ni lolou itam jikko la bi ci dess moy taxawayu jigen ci society bi ñun ñep d'accord nañu ni rôle bi ñëk bu jigen wara jouer moy tok ci sax ci kër gi yar njabot ci tuko wax yar moy def ay jikko yu rafet ci nit ta faqidu shay la yu'tihi arab day wax ni nit munuta joxe lu mu amul kon so lay jigen mom lañu sentu mu wara sañ ci kër gi wara taxawu kër gi wara yar njabot gi jikko mom lañuy ñëk sentu ci mom ndax loolu ñuko denk mu war ko def mu wara mëna yom kon waxna deug bi mu ne waxtaano tay wi synthèse la ci waxtaan yi nga xamni yépp mom lo fi jotta jaar yal nañ yalla defal tawfiq ak taysir makanatul akhlaq fil islam buñ ko bëgge waxtaané dinañu taxaw tuuti ci définition lan moy al akhlaq lan moy ay jikko suñ ca paré dinañu wax tuuti ci l'islam ban place la jox jikko suñ ca paré dinañu wax lan moy njariñ yi nek ci buñu amé jikko yu rafet fawaidu al husn al khuluq wa awaqib su'iha manam lan moy njariñ yi nek ci jikko ju rafet ak yen moy inconvenient ak musiba yi nek ci bu jikko yi ñaawé bo dinañ wax itam asbabu tadahhuril akhlaq yen cause mo waral jikko yi yaqku lan mo yaq jikko yi suñ ci paré dinañ wax wasa'ilu tarbiyatil akhlaq wa tarqiyatiha yen moy yen yon lañuy jaar buñu bëggé défar jikko yi buñu ko bëggé jëmele ci kanam suñu paré nak ñu def synthèse muy khulasa Imam Mbaye Sey Gueye delu ci Sénégal fi mu tollu ci li nga xamanteni mom moy crise des valeurs manam ay jikko yu yaqku Sénégal lañu nekk di ci waxtane di waxtane problème wu jikko ay wa Sénégal muy dund ci jamono jo xamni ñun ñëpp nangu nañu ni ay crise yu bari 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 mi ngi ko deggmal sonal ko ku nekk ci ñun lamuy xalaat moy naka lañuy def pour mëna mucc ci crise yoy pour genn ci crise yoy lay lay ñu tudde ko crise sociale xamni suñu nekkine en tant que ay doomi adama en tant que ay citoyen yu nekk ci biir Sénégal namu wara démé démi wul non crise sociale lay lay ñu tudde ñu am luñu tudde crise économique da moy kom gi am am bi niñu koy jëfëndiko ak ni mu mel ci ñaka mat ci ñaka doon lamu doon ak ñenn ñi nañu jëfëndiko alal jojulé di ca def li leen neex loolu itam benn problème la bo xamé Sénégal mi ngi ko dund muy crise économique waye mu am benen crise buñ wax crise politique nga xamanteni ni ñi yoré réew mi bëgg ak ñi dox pour bëgg dagan kaddu baatu réew mi ñom ñepp itam gis nañu ci walu politique ay crise yu bare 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 ma nga fa yoy yep nga meuna wax ni sabab bi moy luñ tudde crise des valeurs moy doomu adamay legui dañu ay ginaawal lolou ñuy wax ay jikko
joxatuñu ko importance parce que japp nañu ni niko tuba bi di waxé moy valeur c'est l'arme des faibles. La valeur c'est l'arme des faibles. Lo lañ koy waxé dañuy ni ki amul doolé amul alal moy wax affaire jikko ak affaire mbax ak yoyu koku la arranger mais borom alal borom doole mom soxlawul luñuy wax ay valeur soxlawul luñuy wax ay jikko lolu nak nga xamne dem na ba duggal aduna sepp ci luñuy wax ay wa wutinu alal wut alal am alal nga xamne walu alal dafa jitu dafa dañ ko jital ci lepp ba nga xamni ñi jité aduna ci dañu xital wa aduna yépp ci ni nan lañuy def bo am alal ñu teunk itam ni yow na nga am alal rek mo la amal importance mais fan ngay jaar ba am ko bu ko yité ay lolu mo waral yi ñuy gis ci ay ray diko gis ci ay elek sax nit mo koy def njabotam parce que amna serigne bu ko ni bo rayé sa ben dom diga don ak milliardaire leele ci ceureum lay dag parce que amna ko wax ni bo dagge len ci sey ceur yalla man na la def nga falu nga nek nangam amna yo xamni dañ lay sante nga def lu ñaaw lo xamni dalay genn ci l'islam yo xamni nenañu lolu mo lay agal ci nga ag ci pouvoir wala nga ag ci wala li nga bëgg donc yoy yep boko xolé da ngay gis ni kon Sénégal mi ngi dund ci situation bu xawa difficile bu metti bo xamanteni ni yanda lahu jabinul haya'i khajalan nga xamni hiver bi sax dafa am kersa ci niñu nekké bi imam mbay sey gey aduna ci lan moy jikko ak lan lanu koy amé moy jikko kon luy sax ci nit ki la sifatun rasikha luy sax ci nit ki la motax batu sax bobu dafa am importance motax ñu wax jikko nang ko ji jikko manam lo ji la ci sa bir nga xamni ci loola lay balé loolu sax ci sa bir ci lay balé ay jëf yi ngay jëf mu yomb lool ci bang koy def amana jëfëñ na ci nit parce que kamu jëfëñ ci mom saxul ci mom waye mu nek lo xamni tam day ñew d'une manière spontanée bu ñew danaka doko programmé day ñew nit comme ça ni rek nga nan li de bima ko def sax ci sentirumako yegumako parce que dafa sax ci yow mu nek tabii fitri mom jikko man na nek lu naturel lu yalla bind nit ki aywa man na nek bu day lu naturel la wala lu yalla bind nit ki la lola way jour yi dañ ci am solo parce que way jour day wal ay domam ci ay jikkom ak melokanam waye man na nek luñu faggu nga xamni dang koy wut pour am ko wa man yasabbir yusabbirhu Allah kuy muñul yalla dina la jox ji kon amna lox dang koy faggu gogu nak mo waral ñi war di yar faggo gogo moy waral ñi wara am ay repère yu bari ay roy ka yu bari ci dundu gi ba nga xamni masha Allah ay dañuy xol di gis di lamb di daj lolu moy yombal yar da ngay xol di gis di lamb di daj imam mbay sey gey ci bir waxtanu itam aduna ci li nga xamanteni moy waral jikko yu yaqku way itam naka lañ koy safarawé hubu dunya wa karahiyatul maut bëgg aduna ak bañ dé day yaq bokk na ci yaq suñu jikko ñaarël bi ghiyabu dawr al masjid suñu juma yi ak suñu jakké jëtuñu sen rôle ad dawr ta'limi wa dawr tasqifi wa dawr al ijtimaa'i dara ci la suñu jakké dundul rôle jangalé rôle éveillé yeen nit yi ak rôle social jakk yu new ñokay boole ñokay taxawé té ba jakkay jiwtuñu sen rôle ci li xew ñettel bi ghiyabu dawr al usra fami itam jiwtuñu sen rôle lool bokk na ci li yaq jikko yi ndaysan demb ak barke demb du rek yor la fami doon assurer domam yor ñun yor kep lañu assurer suñu njabot yor mom ku jur yor olof lolé ku jur yor ba malay buñu juré dinañ yor mais kon yow du yor lañu soxla ci yow en tant que famille mais limu soxla ci yow moy yor yar yir yeureum yedd yor yar yeureum yir yedd ak ye
juromi ya yoyu fami bu nek warnako taxé mais ñun benn bi rek lañuy téw muy yor riyabu dawril mujtama société bi tam jiwatul rolam bok na ci li tax yari yakko dem suñu classe gi amuñu won manam amuñu won problème ci jikko parce que mbedd mi da lay yar saxal ci papa kula gis wala wa koñ bi kula gis nga def lo war def wala mu wax lo war def dina la dor dor yo xamni da do ñëmé nak joy ay joy yobbu ko sa kër dé parce que bo joyé bo yobbu ko ci kër ga sa mam mo nan la kula dor kay kula dor mu ni papa diw wa kay seugal la dor la momit ba xolam sel mu ni papa diw bu la doré rek def nga lu do def nga lu graw mi légui ban nit mo ñëmé légui corriger doomu jambu oh riyabu dawril madrasa moy bi ci tek moy rolu école école jouetul rolam éducation lañ tuddé won mais légui danaka enseignement dong la mu doon waxtaan wo xamanteni ñi nga xamanteni fekke nañuko rafetlu nañuko bu baaxa baax ba nopi yëkëti yenn ci ay laacc ci jëme ci imam mbay sey geey yalla ñu jëri ndox oustaz waxna fi tam bu am solo muy ci yar ñu xamni yar du lo xamni yomb la bu dé goné gu ndaw xamnañ ni dañ ko wara yaay mais fi may laaja moy magum jëm mukallaf xam xamé dem ba bëgg yar bopam nak léegi ay ne waxuko ci julli nit ki dem ba gis ay jikko xamni li baxul mu bëgg nak taxaw ci yoon koku yan xéti jaamu yalla wala yeex loy dof buñ ko jappé une plante nga jikko boku jé ba paré dafa laaj ñukoy arroser diko jox ay fumier pour mu meuna ñu mën ci am lañ ci bëgg légui mu bëggoon côté bobu rek su mu né touti mu dox parce que tamit mën nga jisi xalé jikko mais aussi likay entretenir ba jikko joju sax fa continuer fa pour man aussi lu am solo la côté bobu la bëggoon ñu walaal ci touti benen question bi moy dama bëggoon laccé impact bi crise des valeurs yi am si chérité dund bi dundu bi nu mu cheré actuellement dama so manam xalé lañu yar mais mak dañ koy yett bala mo ag ci yett bi nak na def autosaisir manam na taxaw xam parce que bal insanu ala nafsihi basir yalla day wax na nit ku nek ya gëna xam sa bop ay wa alquran moy wax lolu kul nafsin ma kasabat kul nafsin kasabat rahina kon ku nek ya gëna xam sa bop bal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira kon dal amna lo xamanteni nit mo koy tambali dañuy wax ni nit bu bëgge soppi ko wala bëggu soppi dara day am conviction ci ni affaire yi doxul al qana'atu bil hirafi al waqi' man lool soko xamé rek nga xamné yow amna ay manquement yu nekk ci en tant que mak am nga départu défaru nga défé nak légui nak nga sét xétu ñi défaro ci jaamu yalla ci changer milieu ba ngay fréquenter ci wut ay xarit yu bes yo xamanteni bëgg nga melni ñoom ci jang alquran mu lay netti iswaru ñi fi jaaroon ci ay magak ci yini mel ci ñaan di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu tegg la ci yoon ay yoy dal yakarna bu ci mag jaaré inshallah yalla mën nako ci dimbali bo jaamu yalla yep dañuy dimbali nit ki ci défar ko jaamu yalla yep mais japp na ni bok na ci jaamu yalla yi gëna mëna défar nit muy julli ci mbolo lol dal mag muko tam nga xamne yow mi amna yenen jikko yi newon ci yow di nga dem ba mbolo bi mo lay yar ki nga xamanteni moy amir bu section thiès di imam el hadji fall rafetlu ni nga xamanteni yalla dimbali na len bañu amale ñenti conférence yi nga xamanteni tanon nañu ko ngir amal ko ci wéru koor yi ñu nekk di atum 2023 alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki ñi nga bokk ci sante borom subhanahu wa ta'ala di julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam di sante mbokk mi nga xamni moona den defal waxtaan am solo bi
di ustaz bay sey gey dem yin teureulen dem melni yin teureulen dañ ko dañ len lal tayal tem bi ah tem yin teureulen dañ len lal tayal tem bi bi tem bi ñewé nak complété yelal yalla wol seug dig ak top ah mbolam yin fi sumbi yeb te def ko ngir bëgg dimbalenté ak sun mbokk jilit yalla ci yalla may ndam liñ ci xalaatal ba doxal ko yalla ci am lu upp lola moy buñ fi jégué yalla neex yi moy yalla ko jëfé na waxtaan amna solo way waxtaan comme li amir waxé waxtaan ni jëfëndiko waye mu jaar fi dem fé ciona la kon lén ci djublu won ba taxañu teural tém yi bëgg buñ fi jégué tombe yi nu tanan yépp am soppé ko suñu dundin ci suñu digënté suñu njabot suñu digënté population bi suñu digënté suñu andando suñu digënté juridi ba sax mu feñ ci mala yi lolu lepp nak am ci téwayu ki nga xamanteni moy vice amir bu jamaat ibadur rahman représenté bureau national ci waxtan wi représenté bureau national ci ñentelu conférence bi nga xamanteni moy tombe itam ci njexutalu conférence yi nga xamanteni ñong koy amal ci dimanche yu wéru koor alhamdullilah wa section bi organiser nañ fi ñent conférence comme nañ ko waxe ñu ngi tiñ ko tim ni bok na ci tawfiq bi moy lélé nga programme conférence dem ba ci digg bi am ko renoncer ngay wuti kenen mais dafa melni conférence yépp ñi ñu ko santone ki contane lol yalla yalla barké ligéy bi yalla yalla jappalé ñëpp effort yi fi section bi def conférence mom mo feñ ni mais amone tafsir oustaz bi dañ def tafsir mi def tafsir ba légui sax jaaka ji ay ñom mam goor ñu nga jënd sina jaar imam alhadji fall mom imam la quoi mu ngi def ersan di def tafsir kon mbokk yépp ñom baara ñi donc tafsir yi ñu ngi koy am ci yenen jaaka yi ak yenen gox yi Moussa Kanté defena degona ko ñu tafsir fele ci ensa donc su defé yenen activité ñu ngi fi ay conférence ñi ki dëkk bi ay tafsir ñi ki dëkk bi yaakaana lu lepp ay qiyamul layl ba nga fi donc wa karama nga fi fa job gisumako bi nga xamna ni mom ci doon wër dañu def xaaliss mom kum romb rek faqna sa boss yalla mayna li ñu doon wut xeyna amuñu ko lepp mais dañu lañ fi 3 millions 3 millions yi biñ ko dajalé joxé nañ ci 60 enveloppes de 20 000 francs c'est délé ko ay nit joxé nañ bi aussi 53 enveloppes de 25 000 francs c'est délé ko pédiatrie hôpital régional bu Thiès ak 16 enveloppes de 20 000 francs yo xamné urgence lañ ko joxé amna aussi 16 personnes yo xamné jox nañ leen 20 000 francs ak fukki daara yo xamni jappale ñeen ci ay denrées alimentaires ak ay ndimbal 150 000 waaw lool mom man mi lañ ko joxon sax 150 000 mutuel de santé bu arrahma kon loolu ma sha Allah yalla yalla fay leen yalla yalla barkel ak vité bi